أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بوكي جوليدي بوكي طالبين سيتان في تلفزيون لامب فال ak diñu déglu ci rajo bi ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jital ci nuyu ak ziar yi serigne mohammed nil muntaqa al khalifatu al'am bi ta'ifati al muridiya ñu koy ñaanal mu yagg fi lol ta and ak wër bu mbollem na lim naal serigne touba mu defé ko no kawé jottam tañ and ko mom non lañ ñi nuyu di ziar mbollem kilifa diine yi ci biir réew ak ci bitim réew di nuyu di ziar mbollem jabbut serigne touba gi ak mbollem cheikh serigne touba yi ak mbollem mouride yi ak mbollem julit ni ñuy am bekté di ñëw ak yeen ci émission yi nga xamné bi wéru safar wi téro ba tay yene koy and ak ñun ci waxtu wi muy waxtané sëriñ bi nga xamné waxtané sëriñ bi dafa indi ay tombi waxtaan yu am solo yo xamantene lepp daf ñuy gëna xamalé sëriñ bi fi nga xamantene fofu la tollu won ci walu suñu borom subhanahu wa ta'ala waye tam ci digantem ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ligéeyim ko doon ligéey ak ci diiné l'islam en général tay ji nak mom mo nek jurom ñenti fan ci wéru safar ci atum jinni ak ñenti témèr ak ñen fuk ak jurom ben 1446 ci gadda yonent bi sallallahu alayhi wasallam japp nak li nga xamanteni moy fukéle fan ci wéru safar yi ñu indi len nak ci biir tombe yoyu tombe bu am solo bu xamanteni da fay wéré ci tombe yi jitu won ndax ko ne xam nañu altiné bi wésu serigne khadim ndjay kaya téwon na fi indi fi tombe waxtan bu am solo muy wétal yalla ak serigne touba radiyallahu anhu at tawhid wa cheikh ahmad al khadim bisba ca top mu indi serigne touba ak fiqh tay nak ñu indi serigne touba ak at tasawuf nga xamanteni yoy moy ñetti xéeti xaju diiné l'islam yi ci kaw loolu nañu dalal ci borom bi xam-xam yu ñuy ràññi ci biir réew mi ak ci bitim réew ki ñu leen di njëkk a nuyale mooy docteur Serigne Khadim Bousso nga xamantene ku ne ràññee na ko ci maydan bi muy borom xam-xam macha allah waaye nag rafet na nu mu koy joxee Serigne Khadim ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di xaarandi al imam Cheikh Niang nga xam ne léegi mu egsi ci jataay bi li nga xamante tey nag ci rubrique mbégtem xaside yi ñu ngi ci ànd ak Serigne Moussa Thiam wuutu fi nag ki nga xamante ni mooy Baye Ibra Thion Madior ci ay soxlay jamp yoo xamante ni moo tax teewu fi tey waaye na fi teew ni mu fi daan teewe Sëñ Moussa ñu lay nuyu baax la ziar mooy mu mate ko sëkk macha allah waaye nag jànkat bi ñu fi dalal tey dina ñëw moom Sëñ Moussa daal di koy présenté xasaay di nga xamante ni tam dina ko jàng mooy bi ndax ko noonu leen xamal ni rek tey public bi ñuy àndal mooy Touba Ndindi ci njiital Serigne Ahmadou Bousso incha allah nga xam ne kon noonu la mbir mi tëdd ni ñuy def rek mooy dañuy jox Serigne Khadim Bousso mu nuyoo ñu dem ci Serigne Moussa daal di wéyal soog dina tàmbali tombe waxtaan woowu muy ak tasawufu wa Cheikh Ahmadou Khadim kon da Serigne Khadim Bousso docteur Serigne Khadim asalaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulahi wa barakatuhu bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wa sallallahuma wa sallim wa barik wa an'am ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin Serigne Abdou Khadim ñu lay nuyu bu baax la ziar di la ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk fanite di ñu nekk ñaan suñu borom defal ñu tawfiq defal leen ko incha allah Serigne Khadim Bousso ci nuyu yu tedd yooyu kon ni ñuy def rek dañuy daal di ñëw nag ci al imam yàlla def na egsi na léegi kon dañuy koy jébbal kàddu gi rek soog di wéyal li nga xamante ne ni mooy waxtaan bi al imam Cheikh Niang ku ne miin na ko ci télévision Lamfal ak ci rajo bi muy borom xam-xam boo xamante ni ku disponible la saa bu ñu ko woowee rek dafay bàyyi itteeb mu yore nag daara alquran ju mag di fa jàngale bu yàggloo rek mi ngi mokkalal ay nit ñu bari ba nekkoon di tari kon al imam asalaamaaleykum. Leen salaatullah alhamdulilah wa lii tawfiqi daayi la tuddaay aqaamu tawfiqi wa sewoy fii naaji xëy wa fiqi
والصلاه والسلام على من كمل الله انسانا وجعل بعثته امتنانا وشريعته برهانا سيدنا مولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد افضل اهل المهدي والامر والمدار الفرات وعلى اله مستكملين شرفا وصحبه صحب الخير اولي تصوف اهل الخير ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين تبارك الله مبكي دي نتاو سيستم تلفزيون بي دي لامفال تي في ني وخ السلام عليكم ورحمه الله سنجيل ني نغي لي نوي دي لا زيار تبارك الله ني وا كرك ييب ني نكاي تك سالوخو و ديفي سون بوروم يالنا دولي توفيق دولي تيسير ني نوي دكتور خادم بوزوني بو باخ باخ تبارك الله دي نيان سون بوروم مو دولي كو توفيق انترفانسيون يمي ديف ييب تبارك الله ني نكاي تيولو دي نيان يالنا يالا دوغال ليب سي ميزان حسنات na zalika allah yasir inshallah jere jeufal imam ñang kon dañuy dal dem rek ci rubrique mbectem khasside yi fekk fa nak serigne moussa tiam serigne moussa ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ndokel ci wéru safar yi sank ma lay wax ni taxaway rafet na lol ma sha allah di la nak jibal kaddu la assalamu alaykum wa alayka assalam wa rahmatullahi wa barakatuh serigne jili ñi ngi am mbecte ci wétali la ci jotaay bi waye di jëm rek ci niko baye ibrou dan taxawé ci mbectem safar waye mbectem khasside yi di nuyu bu baaxa baax sang su baax su nga bokkal jotaay bi fofu waye it ñu feggok kenn ci jankatu khasside yi ko xamni ni danaka senegal ragné nañ ko aduna ragné nañ ko waye yoonu mudit ragné nañ ko lool ci njangin mu am solo te postefu ci khasside yi muy serigne moriane tall mbokk yi tay mom lañu andé ci mbectem khasside yi inshallah mu fassiyene gungé ñu ci jotaay bi lepp nak serigne jili xamna tay mom mouride dañu bëgg lool inshallah dalal bu défé mu daldi nuyo tambalé nak khasside yi jërëjëf mbokk mu ngi nonu kon xamna serigne mor dañuy bay nga nuyo mbokk téléspectateur yi su ko défé laata ñuy ñëw pour tabbi ci biir li nga xamne moy liggéey bi rek inshallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا ومولانا وواسلتنا إليك محمد البشير وسلم عليه وعلى آله وصحبه وأبلي بجاهه في كتاب الأحاديث فتح وتيسير نوانجي نيو بوكي طالبيب نيو فيك أكوا لامبفال di ziaré seigne djili sambu bu baax te diko ñaanal sun borom beral ko te bayiko fi liggey bi muy liggey cheikhul khadimit sun borom defal ko ci lu kawé ndortam ñoñu am ak te lol di deglu del ci wat fi jotaay bi waye fekk fi ko xamni ñepp xam nañ ko ragne ko diko top muy borom xam xam bu rafet te jambar monsieur khadim bousso diko ñaanal bu baax sun borom taxaw ko te defal ko wër ba lim bëgg liggéeyal maam lepp mu def ci lu kawé ndort ci barki cheikhul khadim ndax ñoom mourid yépp ak jullit ñepp ñoo leen di sago señ maam cheikh ñang mi tamit nga xamni moom lañ fi nekkal muy ko xamni ñoo nekk waaye xam nañ ko ci past ak jàmbaar ak bëgg sëriñ bi ci liggéey bi moom itamit ni ko señ abdou khadir waxee rek taxawal ay daara di fa jàngale alquran di liggéey liggéey bu rëy noo ngi koy ñaanal bu baax moom suñ borom dëpp ko kàttan ba lim bëgg liggéeyal sëriñ bi mu def ci lu kawé ndort ci barki cheikhul khadim ñu ngi nuyu ñëpp suñ moussa nim ko waxee léegi moom ñoo bokk daayira loolu moom démb la woon donc lay siaare bu baax tey ñaan suñ borom lépp loo xam ne jógee na fi rek yàll nay ay tawféex tasaare ko ci mbooleem bi def yépp ci barki cheikhul khadim di nuyu suñ moustapha xasida mooy moom tamit yankatub xasaayit ànd ak suñ maam cheikh xam naa kon ñu dëgg kàddu yi foofu ba dellu si waat rek incha allah xam naa dañuy ubbee jotaay bi ak xasida rek seen jili ngir bégal murid yi waaye nag seen moor bëgg nañu lu mel ni xasida li ayasami nillahu inda jeewal yi ak it xasida gi nga xamante ni nii mooy xasida gi nga xam ne mooy qaalu li yarkan li abuwa bi solaat yi nii waaye it xasida gi nga xam ne mooy li rabbin gafourin qad maha anni ya zanba ñetti xasida yooyu leen lu ci nekk rek tey bëgg nañ daanaka murid yi bég ci lool su ko defee nag suñu sàng si ñu seqal jotaay bi nga xam ne tey ñoom su boobaa danañ ci leeral lu takkoo takkoo takk loo xam ne tey murid yi topp danañ ci leeralu lu bare bare bëri sëñ moor qaalo li yarkan li abaa bi salaatini
تحس جوائز تغني كل ما حين قالوا لي أركن لأبواب سلاطين تحس جوائز تغني كل ما حين فقلت حسبي يا ربي واكتفيت به ولا سراد يا خير العلم والدين ولست أرجو ولا أخفى شوى ملكي لأنه جل يغنيني وينجيني أني أفوض أحوالي لمن عجزوا عن حال أنفسهم عجز المساكين أو كيف يبعثني حب هدى ميلا جوار من درهم روض شياطين إن كنت ذا حسن أو كنت ذا وتر دعوت ذا العين قبل الرأي والسين وهو المعين الذي لا شيء يعجزه وهو المكون ما شاء يتكوين إن شاء تعجيل أمر كان ذا عجل أو شاء تعجيله يبطأ إلى الحين يا من يلوم فلا تكذر ودا عذلي إذ لست من فقدتي دنيا بمحسوني إن كان عيبي سهد في حطامهما فذاك عيب نفيس ليس يحسيني إن كان عيبي سهد في حطامهما فذاك عيب نفيس ليس يحسيني kan li abwab salatini li khassida go xamni tay ji li ci serigne bi wax lepp xamna ni tay serigne jili ak suñu sang docteur serigne khadim ak imam ñang inshallah mouride dinañ ci bëgg bu soobu yalla inshallah jerejef serigne moussa cham jerejef nak serigne moriane de tal ku ne gis na khassida gi nim fa jange nimu neexé nim defu li serigne bi di wax xamé daw na yaram lool nga xamné bi mu présenter khassida serigne docteur serigne khadim bu sa ne dafa toftalo ndax bii moom mooy njël benn gi andi mooy bi sëñ Mambour Anta Sali wàcce liggéey rek Ama Sassine ñu di ko woo pour nag mu féete fa mu féete woon Ladjor ci la sadd abiyaat yoo xam naa sax moom balaa muy tàmbali bëgg na mu wax ci ñaari baat ñu soog di dugg nag ci tomb waxtaan wi muy xasida bu yéeme boo xamante ni dafa mel ne sax gannaaw bi li sëñ bi dund sëñ bi dund yëpp dafa dëxëñ ci abiyaat yi nga xamante ni moom la tàmbalee imam Cheikh Niang moom it naka noonu kon ni ñuy def rek docteur sëñ Khadim dañuy ñëw nag ci tomb waxtaan bi muy atasawuf xamme tasawuf moom dafa doon ponk ci ponk yi nga xamante ni mooy lislaam yi gannaaw tawxid fiq moom moo ci topp li nga xamante ni tur yi nag mooy wuute waaye yonente bi salaa salaam da ko daan dund muy xadisu jibril boobu anta abdullah kan na taraaxu ba mu jeex lii nag mu dem na ba jamono dikk mel ne ñoom dañ ko dañoo wax ni lu ñu sos la ak yu demee noonu moo taxoon fi ñu bëgg tàmbalee rek ngay taarifal ñu lan mooy atasawuf ba nga xamante ni ñu ci xamuloon dara xam ci dara ñi nga xamante ni sax dañ leen ci réeral ñu gindi leen waaye ñi nga xamante ni xamuñu ci woon dara ñu xam ci dara waaye balaa boobu rek ñaari baat ci abiyaat yi nga xamante ni Serigne Morienta yan de temps yëkkati na ko. bismillahi rahmaani rahim Serigne Abdou Khare ñu ngi lay nuyuwaat bu baax la ziar la ndokkeel ndokkeel al imam di ko ziar bu baax a baax di ko ndëkkal ci alquran ji.
ñaan suñu borom defal ñu tawfiq defal ko parce que Quran Karim comme niñ ko waxe rek suñu tal ñing koy nuyu baax diko ziar ak suñu tian qasida gu daw yaram la ndax li oude bawi di wax ni jang adab dañuy wax ni boy jang bindum jambour da ngay xam jawu jim koy waxe jan jawu la xam tamit ki wax kan la may fatlikou musna am bayit bo xamanteni dañ ko lacc ci radio london dal ni bayit wi kan moko wax amna ar bo wote dal ni xamna ni dal lima xam moy dundit ko wex te xamna ni ko ragal yalla sax bayit sin bi la won sax na xassida gi sax la won lolou dal la ci meuna xam lolou meuna xam man dundit ko wex way ke ko bind ko ragal yalla nga xamne day men day deggal seigne waxone walay sa yoji bu gogou non saadul jismi masallah dina masallah ndax bo abiyad yi ngui commencé rek nga xamanteni xalol yar kan nga xamne deful muqaddima deful introduction dafa ñew rek ni neenañ ma nga xamne kon day melni liñ ko wax neexu ko neexut kon ndax mo won na ni kat diw neena wal na way ci suturamit waxut ni ko wax ñan la neenañ ma dal na dem top bunti buri ta lolou sax xana dug ci buntu manam hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin ndax ci morant seli wessu na fumuy defelu borom geureumut waye serigne bi mom dafa japp lolou ci buntu bobu la bok ci buntu bobu la bok ndax lim beug def ak lim beug realiser manam do deggo ak lolou day am tanaqud motax suñ borom dafa préparer pour am mission bu mu dox ad yu newe ya ak it jawu jim don dund ndax dañu japp ne suñu nattu bi xeyna dafa ñew ci ginaaw bi wala yu mel non waye bo setlo da day mel nattu bi fofu la commencé ndax nattu muñta commencé muñta wessu jëm la xétal ci lo bëggut nattu fofu la commencé nattu yi muñta wessu psychologiquement ñu wax partager la wax ni yow do nit da nga wéré di té ñala koy wax nak ñen ñi sey kilifa lañ ñola mak ñen ñi sax xeyna yar nañ la nga xam japp ni yow ab dof nga xolam na rek geñ la ko ni yow ab dof nga nga ñew di wéddi lool man kat duma ab dof waye suñu jamono ji ko wax dof la dan la yama gëna dof waye da leral ni du dof rek dan la ci yam mo tax sunna nabawi ya la def la def ya qawmi laysa bi safaha ya qawmi laysa bi dalala mashallah ñam dañ dan wedd rek ni li nekkut ci man waye duñ wax ni yeena mako gëna def mo tax yeen te baye salam ne ben bis gañi ni ko comme da nga dof nañ la yobbu ci kuy moccu mu moccal la biñ démé koko ni ko naal di lu nga wax mo commencé wax bagal way dañ ni ko dom daf de dañ ni ko man sax damay dugg ci l'islam kon lool la kon lool lo dundu waye téwul mi ngi argumenter di wax ni li ngeen ma wax kat geunut ci man te duma ko def luma ko def wax len tamit li tax duma ko def duma def machallah xassu len nak ñom waxu len li ngeen def baxut waye da xamal len li man li bëkkuti sama principe mom limay don ndaw ngeen magma nekkul luma jublu nekkul luma bëgg ngi waxe fofu day daal nek ab muntalaq ndax muntalaq moy ab commencement bu bes da fay am ndax kon kuy yor kër gi té nañ ko yoré won kuy don dum njabot gi nañ leen don yoré kon dana xaway am jafé jafé tout lool yi bokku ci li nga xamanteni jafé jafé dund ci qasida gi dang koy jàngé ci jawu qasida gi budé ci wal tasawuf bi Cheikh Abdou Qadir Deylani radiyallahu anhu bimi jema xamle len moy tasawuf indi na lu jige junni tarifat indi na ko ngir bëgg xam lan moy tasawuf deug deug waye dal importance bobu mu am mo waral manam xamle ko ni ngi koy xamle bari da lañ wax ni bari autour da na waral teddu kiñi wo motax tasawuf mu bari ay tour lol bari ñu koy xamle waye dal manes na ni ci ni ngui xamle ci langue arabe mom da naka duñu utel lol moy fan la baat bi joge ak yu mel non waye xamle gi la cey gëna bax bu ci xamle gi moy dafa nek baat bo xamanteni ni luñuy dundu la waye nu nekul luñuy laal daj ko auto bi dang koy laal daj ko yu mel non waye te sofu nam da bok ci l'islam ni koy dundu am na nga xamni li mom yang koy dundu moy suñu waxon tuba bari mom ne ko ana sa yalla jige jam won mako
nga yeen da mel amna bis bu ngeen di wax diber bo xam ba accé dañ koy fonk lol bu ngeen ci def dara wan ma diber bo mo ne diber wan la na yalla kon shay'un ma'nawi la way li am solo moy niko serigne bi xamlé mom day melni day wax rek ni kan moy am mourid ndax ni dundu sofu ñepp ay mourid lañ am ay mourid lañ am kon bu la waxe kan moy mourid rek nga xam kon lan moy tasawuf tasawuf machallah waye mom li ci am solo moy ñu xamni lu amone la ci l'islam manam lu l'islam juddu walé la ndax la tax moy hadith jibril bi ñu sank bi nga xamanteni ñëwé diko laaj ñetti yi wax moy maratibu din motax bu ñuy jàngalé maratibu din dañuy wax ñetti xaj la moy ko suñu bi jàngalé moy al-islam wal al-iman al-islam wal ihsan bu ci nek mu léral ko moy lan iman moy pass pass bi tey jëf yi l'islam nak moy jëf yi waye jëf yi ngir mo rafet nak mom ihsan mo koy waddu moy tasawuf motax tasawuf at tasawuful islami lañuy wax tasawuf bi l'islam bi nga xamanteni l'islam da ko def ko reconnaître and ak mom lay nak xamna buñ déye ba ci biir nañ wax li señ bi indi ci tasawuf comme ni nga waxe waye dal ñu xamni baatu tasawuf du baat bu yes ci l'islam waye baat bu l'islam juddu walé la motax ci jakkay yoonte bi sallam amna ay gaay yu nda wax ahlus sufa li leen daan wax ay nit yo xamanteni dama demon itte won amuñ won dara itte ci adina ku melni Abu Hurayra radiyallahu anhu nga xamni amul won dara itte ci adina lu mokal hadith yunus alayhi salam nga xamni daawu amuñ won keur amuñ wonum nek amuñ won dara ku melni Abu Dharr ci ñooñ la bokkon nga xamni dafa japp ni kenn wurtu am dara sax far la jappo nda muju sax mom sax moy gëna tej site sax deug deug ci sahaba yi ndax mom da muju dem beru dekk dem ci dekk buñ wax rabasa mu dox fa dekk fa amna ñu xam sayyidina usman moko gene way li wër moy ci muhajisat yunus bin salam amé rek won ni ngay dundé mom nga dund ak nit ñi dina jafé motax buñ déba muñu jëmono da nga dem fuñ wax ardu qudahata nga dekk fa mu dem dekk fofa motax mu waxon ni rahimallahu aba zar ya'ishu wahidan wa yamutu wahidan wa yub'athu yawm al-qiyamati wahidan am bim faaro sax kenn xamuko Abdoulaye Ibn Mas'oud ma fa romb rek ñu ko amna ko faatu mu ñew xol mu mom mu julé ko nga xamni yéne ay sa mo waxone mom do ngay dundu buy faatu mom do ngay faatu bu ngoy dekkal yowal xiyam mom do ngay ant tamit kon sahaba yi seen bop ñoo jikko dundu tasawuf waye royé ko ci yéne bi alayhi salatu wassalam motax yéne ay salam mu wax maana tasawuf deug deug bis bi nga xamanteni Abou Bakar Omar dem nañ séti ko fekk ko mu tuddi ci basang go xamanteni dem na ba marqué ci ay yaramam ñu Abou Bakar Omar Joy ni ko bu la neexon tay suñu borom taw or ci asaman ci mu ni ko xana gëremo yalla joxale adina te jox ñu al-akhirah ni ko ñun al-akhirah lañ mom motax adnum huffat ti dunya bil makarih motax kon tasawuf kon dafa amone kon meun nañ ko wax waye moy lan nak ma moy jam bi fexé ba lepp lu bëgg suñu borom nekkul rek mu génné ci ab xolam lepp lo xam bëgg suñu borom nekkul ci rek mu génné ci ab xolam lolou moy tasawuf deug deug moy ak irada tamit motax Imam Al-Ghazali bimu ko tejj ci Ihya Ulumuddin day wax ni jam bi day wor ci jaw day wor ci day woral ab xolam waye sa yu xalaté ci adina ci banexi adina rek day melni koram nga dogta muy lolo moy kor gu maggi kon moy kor gu maggi mo tax señ bi bo setlo mi jangale ci masalatul jinan dafa ñëk indi zikr mi indi zikr ndax zikr limi def ci ab jam mom rek ko man paré indi sawmu salah nafile yi indi sawmu kor am ñett yoy bo setlo fi da naka moy li teunk jam bi ngir mu mëna matal ak tasawufum xamna li bayyi inshallah jërëjëf suñu xadim mu am solo nga xamne kon buñ la déggé dafa doon lo xamanteni ci islam la ci l'islam waye doon bid'a ni ko gañi ñen ñi di waxe rek japp ne yonent bi gannaam la soso ay nit rek ñoo xër def ko waye nonu ko leralé mom an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak xam wala sa dafa leer ndax bi ñu ñe maratib bi da ko indi xam ni sa bi ci digg bi la ñako wax muy l'islam bi mu noppé mu indi al iman bi mu noppé nak mu indi ihsan nga xamanteni moy tasawuf sahaba yi nga xamé daawu ñu ko wax waye dañ ko daan dund ki ci jëk na moy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daray aduna bëgg ko won dafa wax ni hubbu dunya ra'su kulli khatiya xamanteni kon day melni da ngay dudd aduna dund suñu borom legi ni ko señ bi doon dundé mom buñu delsi waté rek bëgg nañ nak ñu leer da dafa melni dafa am ay xéet
da nga xamne tasawufu sunni nak bi xamantene mom moy bi señ bi doon dund wona bëgg nañ nga xoss ci bax buñu ñëwaaté fekkante ni mën nañu indala tam arkani non mu ko léralé ci masalikul jinan señ cheikh ñang gis nga al imam señ khadim ñu ko tambalé mu am solo xam dafa doon lom kenn duko lambatu lu leer nañ la xana ku bëgg diingat mom day diingat rek waye mom tasawuf mo dafa am ci slay ci l'islam ni ko ni manam al iman bi ni xamantene tawhid dafa amé nonu fiqh tam naka nonu xamé touri rek mom moy wouté way naka jek momi dama bëggon tam nga indil ñu jëw li nga xam mo wa ci doli señ khadim indi ci tabarakallahu señ khadim djéjof ci tabarakallahu mukhaddima amna solo lol ak leral bi tabarakallahu señ jili tasawuf mom gannaaw sax tabarakallahu hadith yenen te bi ak mindi buñ demé ci téw bi nga xamné mbolém xam xam ci la ballé moy alquranul karim danaka jangalé na tasawuf lu bay ndax jaayante bi nga xamné mom la yalla wax sa bay rek tasawuf mi ci biir na ba'dahu billahi minash shaitani rajim inna alladhina yubayyunaka innama yubayyuna allaha yadu llahi fawqa aydihim baraka fofu loxo yalla kenn mu ko woné fofu kon premier ñangalé tasawuf ngok moy li seen khadim dañ jënu légui moy lu abstrait la yenente bi yow demal tok ci tatu garab balé képp ku bëgg and ak ki ci lamuy woté demal nga jaayante ak mom ku ko jox loxo man yalla nga jox loxo fofu bo laccé won loxo yalla anam kenn mu ko génné kon bu ñëk ba ngok manam dem len jox loxo te kuko jox loxo man yalla man nga jox loxo gis nga len ci fekk moy laqad radiyallahu anil mu'minina izubayna tahta sayya legi nak fele dafa ne allazina yastami'una alqawla fayatabiuna ahsana gis nga ko ñinga xamne deg nañu waawate bi moy alquranul karim waye nak topin ko topin bu rafet ulaika allazina hadahumullah wa ulaika ulul albab mune ñoñu nga xamne deg nañ samay wax moy alquranul karim bi ci ñangalep yenente bi gannaaw gañu top ko top une bu rafet ñoñu ñi ngi ci yoon bu jup ba te ñoñ ñoy ñi nga xamne dañoo amé xel bind bobu nak nga xamne moy ñangalem tasawuf mom serigne bi danaka sawanako yu bay bo démé ci téem bobu nga sax nga xamne ko bëgg jang luy tasawuf rek te mën bëgg ci noppalu te nit buy wax ndax sa am ku ko jangale ñaay waxtu mu gën la reul sa xel mais ku delu ci téem bobu muy wax hokal buqa wala sadati de nga ko ñent yoyu nga xamne mom la doon jangale li nga xamne dafa ne ñent ponku kasse la ne sumtun wajuun tabilun ba'dahu sahun wa uzlatun anni suyuq bil isharati de nga ko nim ko jangale sumtun moy alquran indi nako wa qulu lin nasi husnan al hadith bi ne fal yaqul khayra aw li yasmut yalla dafa ne nit ñi del leen wax wax ju rafet wax ji rafet nak moy man yalla kem ni ma jangale man yalla kem ni ma waxe yenente bi sallallahu alaihi wasallam non la jangale la khayra fi kaseer min najwihum illa man amara bi sadaqati aw bi ma'ruf aw islahi bayn an-nas de nga ko mune yew du nek ci ngeen di doxalante lolul ngeen ni digle sax wala ngeen di wax lu bax wala ngeen fexé ba seen digante yewona lolou yep nak alquran ko jangale moy diine danaka iman gi ñuy wax day tax nga tabbi ci biir ño xamne julit nga l'islam bi day tax ngay jëf jëfi julit mais julit bi nga xamne nak sa jëm mo koy pratiquer comme fataqi fi ma taqallahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya way wa ahsin kama ahsana la ilayka moy say wax say jëf sa comportement sa nekkine lepp da koy jangale motax mo ne sumtun fofu mo ne wajuun tawilun gis nga ko ñepp xamnañ ne ko xamne foko fekk day lek ba suur ci nelaw rek lay dem wala jëfi leneen legi nak yenente bi dafa ne mo nahnu qawmun la naqula hatta najua wa iza akalna anasba ñun ay nit lañ yo xamne bu ñuy lek dañuy degg doom de nga ko de manam duñu lek ba suur te duñu lek fi xifu lolu moy ñangale gis nga ko mune wajuun tawil wa ba'dahu sahun moy nit ko xamne da fay fuglu baye ba nit ñi tabarakallahu di dalu nga juk ne ah bayal ma jox yalla len mune nak uzla moy li seigne khadim doon jangale legi ci abou zawat ñu melni ñom amni wet kuko def rek da ngay méditer moy da ngay xalat ne ni yent yalla ibrahim doon def asaman si kan moko bind gis nga ko ni yalla ne xol len asaman
hal tawafiq min futuri gis nga ko jangat bob ngay def ak soufsi wa alqafil lad rawasi an tamida bihim soufsi de ni mu woyofe lan motax nit bu ko dugge du sox mune dafa am ay doj yu ma def ci soufam lolou yep yang ci jangat kon amna ko dogal li motax cheikh ahmadou rafaay biñu tuddé bi da dan wax nan nit bu bëgge doon ku bax na djublu yalla ba pare bala muy djublu nit ni walastu ubali fi ribatin iza kuntu indallahi khayran mawila mashallah dengo mune nit ki na genn ci dimension nit ba pare moy na fexé ba delou wat ci bopam ba pare bu delo ci bopam day xam yalla bu djublo yalla nak yalla rek lay xemem bu xememé yalla ba am yalla dina xam nan lay comporter nit ni mom la hadith bi di wax nan deng nga ko fexel ba xam sa bop bo xamé sa bop rek di nga xam kan moy yalla bo xamgul sa bop nak do xam yalla mom la yalla di jangale sa alquran ne wa fi anfusikum afala tubsirun moy misal bi nit ki bo xolé mom doom adam bi mu jakkaro won na gis ne ki ma tabax mo tabax kele yoy nak da fay jangatu nit mën na xey di kaba ba ngon di selmal di tuddu yalla di jang alquran bu dugalul jëm ci fofu rek du mëna tabbi ci bi yalla motax nak mir la mo xamne nak bu yatu la bi ben la bo xamne mu nees na ci leewal yu am am solo tabarakallah sen imam sen docteur sen khadim mu indi ci lu am solo nga xamne mo dafa dem ci xoxal bu kaw indi ñent yoy serigne bi wax muy sumtu arkanu bayti jami' al khalqi arba'atu arba'atu biha yu'assasu bunyan al wilayati sumtu juu'un tawilun ba'da wa sahar wa 'uzratun 'an shuyukhin bi isharati nga xamni lolu kon dafa don lo xamanteni yonante bi ci bopam dako don dundu sahabatul kiram don ko dundu nga xamanteni kep tam wax na ko bëgg ku bëgg egg suñu borom musla fa ne faaw dang koy dundu fekkante da ngay nek ni rek di julit bo xamni day dem ak dik mom man nga yam rek ci sathiyan li ci ko wala bo bëgg egg ci yalla mom faaw dafa am loy dundu moy sahabe don dundu rek bu ko defé nak kon ñu nga ñew rek wël tasawuf Serigne Touba xam ko waxtu da fekki te yaangi bëgg dem ñu dugg nak directement rek ci serigne bi mom nim ko dundé mom ak ni nga xam non la ko défé ci ñi andon ak mom ak nim ko jàngalé am serigne bi dafa wax waye dafa jëf waye tamit dafa bind bu défé na mu doon yu leer nañ yo xamanté mom sa ci biir da ngay gis day leral ñu daan tuddo ay tasawuf am nuñ ko dundé te serigne bi ci bopam dafa dakh loolu yoy yep bu fekke ki na rek ñu indi ko pour ñi déglu gëna xam lan moy tasaw ané ko Serigne Touba doon dundé bismillahir rahmanir rahim ñi lay siyar ba suñu jili di ndokel al imam bu baaxa baax ci jariñ yu bari yim fi wax ma sha Allah waaw kay serigne bi dem tasawuf mom comme ni nga waxe ponk yi al imam bu wax rek muy nopi lu bari wala bok saxo nopi ñi me xif ak di beru ak di fu guddi nak neraw lol da naka bo setlo moy dundug l'islam comme niko imam waxe sank rek ndax li epp ci li lor doom adama moy lamagnam ndax bune sumtun manam nopi manam moy nopi ci lu amu ndariñ lepp lu amu ndariñ ndax gemmañ ñaari lor tangi la am moy lek lu lewut ak wax lu haram motax ki wax ci doom adam Serigne Touba tudde ko lek doom adam lek doom adam ndax da am lek maanawi am lek hissi lek maanawi moy ngay jël alal jo xam lewut diko duggal ci saw yaram tay yandi ma isa wax ni bepp yapu sax ci lu haram wa alla gi ngi ko lek sawara kullu lahmin nabata min suhtin fan naru awla bihi lek maanawi gi nak moy ngay lek sa mbokum julit tay yandi isa wax ni riba ay bakar yu bari la bi ci gëna tuuti mi ngi tollo ak nit ki di sey ndayam bi ci gëna reuy mi ngi tollo ak nit ki di jëw mbokum julitam ma gëna wax motax lorta ngay lamagn mo upp mo upp wa motax mu xass sax bi ko bi mu la yoyentem ni ko wayew yoyentem bi kon ñun ndekete li ñi wax la ñi koy jappé yoyentem dañ ko wayew day mom sakel ko umuka ya dal amon day rek ndax ken dana duggu sa wara difa defenu lu aw lamene mako fay dugal difa defenu al imam an-nawawi mi sharah hadith dama defenu gogu li fa waral moy awra ak lamene
ñoo gëna ëpp lu ñuy lor do maadam motax bu ñuy duma do maadam sa war dañ koy deppal dañ koy depp muy lak ngir ñaar yoy gëna lak ndax ñoo ëpp lu ñuy lor do maadam motax yana sa wax ci hadith bukhari ni kuma garantel ñaar yoyu ma garantel la aljanna aljanna garantel aljanna serigne bi nak bimu ñëwé mom dafa pratiquer lool xam nga sax nopi gu bari goow taxna serigne malik ndjay bi ci amous fal karim ak sey ba laajte mu ko ah ñet fan yi deguñ ko wala bo gën nañ ko deg depuis heure sangam waay lool nekku lu len yem daan nañ ko xam ci mom kon nopi gi kon mom xamoon nañ ko ci mom kon nopi gi du nopi la meñ rek waay moy gattu tank tamit gattu beut gattu la meñ gattu ab loxo xam tan ni danaka say jaamu yalla yi ngay togo day dem ba manam do ko meuna boole ak leneen safar lo tax gaay yalla yi suñu borom dafa leen jox katan go xam tan ni da koy tibbe ci katan gam joxone yalla sa muy ñeen doole ñeen fikki goor yoy kon serigne bi mom daf ko teela dund waye li gëna yéme ci mbirum serigne bi suñu jëri moy manam da nga gis nit mel nenn nga ni diiw la jaxassol ba tax mu mel ko bu def jangum diine da nga ne serigne bi tafsir ndumbe jangal nako suñu bu soobe ko dalal tafsir ndumbe jangal nako suñu morane sali jangal nako alquran karim bu def ci xam xamu sharia yit qadi ma jaxata kala jangal nako sambatu kulo da nga manali mi ñoy waye ay serigne te sawu mom kenn la ci gisantelu ci zahir mashayikh fi alfiqh malik alali waye bu def ci sawu nak mom al imam al-ghazali ak al junaydi ak al hallaj ak gayoy waye amu ci kenn ko xamanteni ni manam ni nekkon serigne sunu tuba ci fiqh sax fekkat na ñoy ci sawu am ni nga xamni ko jangal fiqh jangal fa fekkante ñu sax ñoon ci sawu kon lolu moy miracle bi serigne bi wote ak ñepp moy ni mu mel ni ci tasawuf mom lu ko suñu borom nandal la waye nekkul lu mu jangé fenn ma sha Allah bu fekké nak amna ko gis ni amna fu mu ko jangé nañu léral kan moy ab serignam ci lolou bi xam donna jonkonté mubashara ak mom mu koy jangal lolou ab waqfa la bu am solo bo xam bu yéme la ci serign bi waye mu ko don dundu go xamanteni dundu gu yéme la nga xamanti kon somtu go uzla bi mom kon lér na kon ju'un tawil bi it xam nga ni juroom ñent wër yam fatu won mbacke mi tarif terem bi xamanteni moy tere bi dina reey ci tasawuf mi masalifal jinan tam nekkon fa suñu mbacke bu so wax nañ ni benn bis suñu mor jaara dafa wo suñu mbacke ni ko ki nga nekkal dërum nit waye bu waxtu sangam jotate del ñew ñu may la baray ñoo bo suñu mbacke da jog day daanu motax ñu ñew la baray nga man ci jëfëniko waye dafa melni serigne bi da deg lol ci batin far nango te ubbi sax waxtu mom da ubbi suñu mbacke ngir ma ki xanté ni dañ fi nek lepp maam kogo baray lay jël rek def ci tuli ndox yengal ko musti jox suñu mbacke ni deg xamuñu baray moy ciéré jo xam tane di dafa wo ciéré ñu wax lolu yéme na la wa nga xam tane ni bu ci musse da naka yow mi nit xewlu ci wa est ce que lolu la fay wax yow mi nit xewlu ci kene suñu mbacké di xewlu waye xewlu ko mu ci xew motax mu neew doore ba mu ci daan mo daan na wax soxna momi na ko sa baye de mo ray sama bir bi na dara ñam mëna tu ci wa amon na katan lo waye mo ray sama bir bi kon yoy yépp non la suñu doon dundé motax bokku na ci liko daani yem deug waxuma sax mom waye njabotam gi rek seydou khadir ni wax ni ma bu musa gi ku meuna xewal dafay yem lool am na xassa bu jeneet li bu xorom suñu fallu ben ay bu su ndab lo xamna la sante ndaw ku deug rek muy la xana nga wiru do xewlu ñu tole suñu bin ko yow mi ya wiru ala fo bayiko sax mu ko xana ñekut ram ko amna warab yow mi la nga xamni kon manam xewlu ba sur ñom dañ ko moytu comme suñu tuba waxe wal taktafu bima yuqimu sulba min at'ami litutiyu rabb ma sha Allah maam de len doylo ci aw ñam lu deugereul seen digg rek ngir ngeen ma top yalla ndax soyo du ngeen top yalla lool nak manam comme ni nga waxe lepp tasawuf lepp l'islam la ma yalla rabbi sallam dan nafila ak sahaba yi dan nañ nafila ba mu jël ay morso ak xeer diko tak seen biir yi ngeen ñak dara nak ci mëna nek ngir ñu mëna taxaw rek lool lepp dan nañ ko def kon day mel lool la bu de ñak nelaw gi nak mom ku ne xam na ni serigne mom amu doon jëtu nelaw bu nan nawmi ibadu rabbil shariika lahu sax day da koy def ngir defal nit ñi rek waye mom nelaw mom bu ko doon ci ay mbir ndax foko mësa gisee min ci ay mbir
wax nañ ni manam musta bëgg sax nit di dox te yurut dara fokk day am loy def da ngay am loy def wal dara situation yi bu sax non la meloon bu la gisee ci daara ji boy deful dara bo ko gisee sax do nga xam da nga xey bu ko gisee da nga tey ak sem wala ak jasi wala dara mel wala balé mel na ñu ci dara balé ji kon non la ko serigne bi doon dundé waye mu formé ci gaayim andal na formation bo xam bu yéme la la tubab bi téla xam ci mom ba tax mu indi won ko ñaarëm sax ngir bëgg formation ba yaako waye dafa melni fofu la gëna yéme sax fan ndax serigne bi yalla dafa mayon ci tarbiya lo xam tane may ko kenn ci gaay muy manam gaaw gum gaaw ci def action mom bu action amé rek day dal li jënd situation manam boko bo ci wax ak ci jëf ak ci lepp rek amna ci lu yéme lu amon lo xam tane kenn ci mag ñi diko defal muy raxasu ba setlu ci mom tiba nafs li ay ci la tiba nafs yunus sallallahu alayhi wasallam dem ba kilifa yi du neex ñi me way dañu tol ben jamono nga gis leen ñi def lo xam tane da ngay sawar wax ak ñom da ngay xawa ñi me ñu ubbil la seen buntu ay ci dal na fa ñen dafa ben bis ma togum yag ma gis yunus bi gis ci mom lu mel nonu man ke yunus bi ñaanal ma mu ni yalla ngay jéggal ay ci ay bakkar ñi mujj ak yi ñëk ma kontan mi ma xana sama ñaan la kontan lo man ne ko wa waye mom la ñaanal julit yep moy sujjot koku mag moma gis serigne bi lolou ci serigne bi daldi niko soxna diw di ha bi mako joxone fek kok ci njabor serigne bi la soxna ay serigne dafa ay teewat lox njapp mi daliko la ilaha illallah ay way da ngay japp dama xamut adina xana defa nga ni mos diw dana ko yor ba bayiko mala koy jox yow bi yakku mbok xana xamul ni adina xamna ko waye dama ci doyal rek motax nga xamni mam action mom fa sas rek lay xew am loy def rek yar bi mom mi ñew amna nar bu sa ñew nako naka jigen ni señ ni ko xana ko la waxon fañ nek dang fay ag yow da mel ko la waxon fañ nek biñ fa ag laaj gi ko laaj xam yoy yep ay façon terme yar la amna kum musa andal ñu romb nit mu ñew li am kum leen di laaj koku da ne ko xana moy ki fi jaar lay tam gatt ñuul señ ni ko la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un demal nga wëri ko ba gis ko jéggul ko ci baat yi nga wax nga xamni manam fim la wara jubante am fa saasa da la fay jubanti fa saasa bu fekke lu deung la da koy jubanti bu fekke lu bax la mu tanal la gën lu bax lolou ngara waxon ci soyay bu ne ko bo togo de be jubli penko ci soyay ne dama tok diko xol yema ci mom lol ndax dafa and ci am setu ñi dem neena man dama jappone suñu am setu mom moy ki gëna reey ci man ñepp way biñ duggé ñeereem dal ma gis mu jël kala gi tak ko ci nigri commencé di ram lañ kiñ jëm kuñ wara doon biñ aggé it lam ko ndiko moy soñ bo dogaté del djubli penko neen dama koy xol diko xol ba muju ma bo dogaté del djubli penko del djubli penko nga xamni lolu ma mom xol señ bi gëneel waaye djubli penko amna lay lum ci djubul xeyna ak lum doon def ci mom man li nga bëgg wax moy bu djubut da lay wax la djub waye bu baxé mu wax la gën non la doxale ak ñepp te sa wuf gog nak day gëna firnel ni serigne bi am mu jeddit la ndax borom xam xam te sa wuf yépp d'accord nañ ni mu jeddit dana jang xam xam dana jang diiné waye namiy tej diiné mom duko jang waye suñu borom moko ilham lool ñi wax al qawm ñun ñepp deppu nañ ci lool ni maam suñu borom moko ilham méthode yami yare ak namiy jëfëndiko loolu moy waral la tax loolu moy suñu borom day wacc ci jëm ji moy lam waxon ni jam bi bu fekke dafa dem ba ag fenn fi ci man damay mujju nek beud yi mi gisse nek loxo yi mi jappé nek tank yi mi jappé yi mi doxé suma laaje ma jox ko su jéggloma jéggal ko musal ko loolu nak suñu borom mom bopum dong moko ci doy ci ki wara defar nit ñi ndax suñu borom ci bopum lepp lu laal ci mom rek da ci bañ ak bokalé ki defar nit ñi nak suñu borom daf koy nuroole ak bopum fofu mo do bëgg kenen ma def ci mom li fi ne al imam al ghazali al junaydi al hallaj gaay baax yoy yépp ko ci xol rek lu ëpp ci ñom da ngay gis ni dafa jang waye nam mel mom suñu borom ko defal bopum serigne bi ni mu mel ni ak ni mu méthode yi mu amone ni pour ngir mëna lijeenti adina suñu borom dafa soop mu wacce ko ci jëmam ci loolu motax nak mu and ak ciobare suñu borom ci leppam motax mu défar li mu défar tay waye bokkon na ci nim dundé tassawuf tam wuté ko ak ñu bari muy gaaw gum gaawon ci jallalé message bi
moy deggum deggon li yentama say waxone ni balighu anni walaw aya da ko deggon lol ndax lol boko degge boko degut ngay japp ni rek moy dem ubi ay dara ak di jangale ak fexhe ba alquran di ag fu nek waye lam doon deug deug moy fexhe ba fo jaar rek ku fa gis yalla gis yalla machallah de koy tej ci da koy melal deug deug ci dekk yi mu sos rek ci misal dekk yi nga xamne daf ko sosal bopam darul minan darul manan darul rahman yoy yep bo dege tour bi la ngay jotta xamat rek moy ki yalla gese la machallah ndax yow mi nek ci bir darul rahman war darul manan war darul qudus la ngay dekk xal moy fi nek kon da am ko mom kiko mom moy kan moy borom tour wiñ koy dakantene kon amna luma fi wara def amna luma fi wara moy lolo moy fam shufi manakibha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur dang fi dekk way rek da ngay xalaani bu ëllëgé rek amna fuma jëm lool nak la loon taxawale mom fo xol rek ci nit ñi ak ci dekk yi yépp da ngay gis ni sëriñ bi nim doon dundé te sawuf ak nim ko doon défé luko suñu borom ilham la waye nekkul lu jang ci kenn ndax gaay yalla yu ñëk yépp ko ci xol rek da ngay gis ni dafa bëru won ak bopam waxna sank ci abou zar wax la ko ci abou hore daw ñu am ay kër daw ñu am dara tay do gis ñun la am dekk bi halaj moko sos di dal dekk sangam la kon dekk sangam la faato do gis ñun al-ghazali mo def na ba ci ñepp ko ci meena lim rek waye mom bu ñewé nak da ngay gis ay dekk yu bare yo xamne moko sos ki ñew nak te xamut histoire señ bi deug deug te xamut lu xew man ne ah señ bi mom dekk yi do sos xana da bëggoon adina waye bo xamé deug da ngay xamni nak dafa xamone ni bu difut lola ñeneen ñew def ko moy la waxone na ngeen jema manal seen bop parce que moy seen bop kay manal len te kulen man sañal len lolou la teewona xam muy boole kon digeunte degg diine ak jefe ko waye ak tamit wala tan sa nasibak min ad-dunya yaay da xamna sun diine mom jerejef la seen khadim busso mom day bëgg dem waxtu ci kanam xom ba joxat ko ñu ñaar wala ñu wël fofu wala ñu ñëwaaté rek ba dem mo équilibre bu ko defé kon gis nga seigne khadim ni mu indé tasawuf ni ko seigne bi doon dundé xamanteni mom ni mu ko tambalé rek nekkul ci téré waye dafa doon pratiquer té lool na dafa doon lu jafé ndax surtout seigne jamono ji nit ñi dañuy jàng rek waye nak fa lay yam nga xamantene sa li ci gëna yéme suñu xadim mom liggéey na ci ba sonu muy gaay nga xamantene dañuy jàng téré ni ci kaw rek fa rek ku juk li ci gëna dewal ku baax ku ne ñi ngi ci sa kaw xamna mom buñu déggéli war nañu daytalu bu baax ma yonte bi loolu mo waxon né li ëpp ci li duggal nit safar wala yaaz billah muy al-lisan wal farj muy lamiñ ak pey xamantene ni sa dana wax ben kaddu ñafa nekkon déré mu jural ko mu xalango ci safara jurom ñaar fi kat ci neena sax du ci bayyi xel naka mu nak nga ngay wax lo xam ku la deg xam mi li doyna ba wana jëmele ko nak ci ñi gën nga xamantani kon diina ji mom dañ koy wax rek waye newu fa ñaaka manu geeg yep dugg ci biir bu ko defé nak kon dañuy wël rek señ cheikh al imam li xamantani non la señ bi nak doon dundé tasaw waye yare ko nak ñi nga xamantani non la jëmanante lool da fay seigne khadim dina jof ci leralé bu baax gis nga seigne djili bo am xam xam yi dañuy wax né amna ko xamné mom la borom téré ba jàngalé mo xatu ihrab amné téré nahwu la waaw da fay wax né nit mom bu démé ba nek jahil ndax dañuy jawale kuy netali lu mu jang ak ki xam mané wala tu marri jahilan fatat aba wa ma alayka atbahu fatuqtaba ndaysan way bu doy wal moy yalla dañ koy xamlu manam desu ko jang ni rek diko def gis nga borom lah dawe bi mi jangale dafa ne wa yasalul ulama waye wa yaqtadi di mutabbiina li sunnati rasulillah gis nga ñaanu duñ ben ñaanu ñu ndu to bokku la ki jang ba xam mom dañ koy la ak ki hoy ba daj du ben alquran dafa ne bal huwa ayatun bayyinat fi suduril ladzina utul ilm mashallah gis nga waxul bal huwa qur'an bayyinat wa ayat la de nga mais nak fi suduril ladzina utul ilm mashallah manam mi ngi ci deun gaay nga xamne man yalla ma len moy li seen xarim doon junjul legi ma len ko jangal ndax ndigal li ci kenn lay bayiko koku nak
moy tan ku ko neex waye nak ci pays ba mom yantabi sallallahu alaihi wasallam comme ni mu tané serigne bi lil mustafa nawaitu may jaddit rama rasulullah min ilahi kauni hadim wa abdullah ndax yalla def ne inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran waye wa da'iyan ila allah bi iznihi gis nga ndigal li ci sayyidina muhammad la wa sirajan munira legi nak ki amat ndigal li day baye ko ci yentib wacci mom mashallah koku nak lamuy jangale man na bok ak nit dara ndax serigne bi amna ñom bokalon dara amna ñom don jangandol waye khususiya bi ko yalla defal deng ko limu wax ci mamo jara lu kemané la limu wax ci mam ci nabi ibrahim lu kemané la deng ko limu wax ci waye khususiya bi yalla def ci mom ñom xamnañ ne ki bokul ak ñu ki bokul ak ñun ndax misal bi moy jagle yi ko yalla defal nga xamne yantu bi sallallahu alaihi wasallam wayju ki nga xamne moy sayyidina ali nga xamne moy fatimatu bintu asad nga xamne yoyu du li ñuy jang ci téré fatimatu bintu asad nga xamne yantu bi sallallahu alaihi wasallam bi fatimatu bintu asad fato mom yantu bi sallallahu alaihi wasallam mu waccal bopam ci bammel bi teud diif jog baye fa manto bi ba pare ne len denc len ko biñ ko dencé ba pare ñuy dox len ci sabay nako ah wa li nga don def mom dañ ko mësul jang fenn ak li ngay jangale mo ne ki rek la koy defal dootuma ko defal kenn tam malaka yi buñu fënxé yeksi buñu son sama xet xéñ ñu dopp ñu dopp est ce que mom mi nak li tax ma defal ko ni fa man day amina fété won fa la ma fété té nga ko lolo seigne bi defalon soxna fat isa diop mashallah té nga ko ba mu nekké ca dal ma nan mom soxna fat isa diop ak mam cheikh ibrahim ba tuba bi bindé lettre bi di wax ni seigne bi baye ko na fi ba mam cheikh ibrahim di jabanté bu mu génné da bi mu ko lajé ba mu wokku lol da fa nekko koku jogé fi ndax néna momay denc ta magi mom la seigne bi wo bam ko woy ci cheen jëlof lam ko defal nga xamné khususiya la lo xamné ci mom la nek manam man nga jang bind ni ba dajal mën nga jang xam xam ba dajal waye dafa am yo xamne jagle ak sun borom la nit du ci ag motax nak bi mu ne ya allazina amanu ittaqullah gis nga ko wa attahu ilal wasila motax serign bi bu yimi jangale dafa ne asiddu fi mahabbati sheikhi gis nga sheikhi motax nit lay doon motax nga gis ko xamne day jek jek jël limuk wedd mu dof lok ko xamne da fay jël comme li seigne khadim don leral legui wala tan sa nasibaka min dunya dalay yaf ba ku jaxasok yow xamne ki amna lu tabisi mom lu nekul ci man ba yow doom adama bi jaxasok ki nga xamne seigne bi da koy yaw wala mu yawo ci ku seigne bi ya bu ñibbe keum rek fi ak mi ngi ci yoon bi dafa am ay tafakku day tafakku de nga ko di xalat ne waw mais waji mom ki ma ne de wa mom ni ni jeuflante fek ak nité bi mi ngi ci yaw waye téwul ko jeuflantel mu am ay téggin yo xam day tabbi ci yaw lolu nak moy limi wax légui yalla koy wacce mu baye ko ci mom ñew tabbi ci mom motax lele mu amone ci borom bi lay baye ko te ku fi mësa jaar hatta yantabi sallallahu alaihi wasallam ak ñim fi baye ñep ba ñi ñew te ñi jangale ñangalep yantabi muy ihsan bobu bu ñewé lolu day tabbi ci ñom mom nak khususiya bobu mu ci amone feñ na ci mbolé mak bu mu ya waye tamit dekk yam leen sanciolo ak ñam leen defarlo bo leen gisé non lañ mel gis nga ñikoy doon laaj masala fiqh wala da la señ Moussa ka ne bëss bobu la bamba ne cëna na leen gagante man bamba bëssu pinc lay lijeenti mashallah lolu nak moy tagat bi mu doon tagat waye tagat bi li tax takko bi bu démé ba amatul moy xalé yi nga xamné sa dañuy jël légui ben xassayit rek bu ko diko takral lu bari bu jéxé nga tambalé wat bu jéxé nga tambalé wat gis nga bo amul ab serigne bo xamné danaka dalay tagat né la ni nga koy jàngé waxtu bi nga koy jàng défé ko ni comme niko serigne bi doon jàngalé ci masalik né limba nay sax na am place na am waxtu nam ko jàngalé légui nak fo nga am cheikh bo xamné bobu nak da fay am silsila mom bu wo du nek ko xamné rek day xé rek ne man mais ndigal li fo mu am aslu bax ndigal bi ci serigne bi la joge fo nga xol lol nak xalé yi dañ ko bayiwul xel dañuy top wif il faut mu am ndax yantibi non la won be ndigal li ci serigne bi la nek fo mu baye ko ci ko xamne serigne be ko jox ndigal
asaré di wacc ba tabbi ci ki nga xamné mom mo wara joxe digal su ko défé nak ñi nga xamné dañu bëgg jël ben xassaay rek bu mu tagat len gis nga ko illa tawalifi yaqudullahu asrar la ilaha illallah illa tawalifi yaqudullahu askar la ilaha illallah waye nak dañ lay tétal nan nga koy utiliser pour mën ko jëwñu mu défal mais do jël lek tay rek nga dugg ci marché bi wala ci boutique bi rek wala nga né señ mo wala señ moussa kan nga xamné jankat lañ ban xassaay ngeen xamné mo gëna ki rek señ mo né la ah té nga dem ki nga né ko señ mo mi bëggul ma yegg fi ma yegg dégg dugg ci boutique bi xol laccé waji dama don dégg xassaay sangam dégg jali batou wala dama don dégg ni dama don dégg ni accé jox mako ba commencé teju sa nek bo sa gané bo gogolo sax ba commencé ak yalla nité gi day dañ ta mom lim bëgg moy ñaar yi moy nit ki nay xemmem boromam waxtu bu ne waye nay nité may nité mom dama don wax bëkk defu ben xaritu muy tek manako 13h30 fu mu joté nga deg koy jaay ba muy jënd bo gënné né ko basiw wala khadim wala fall deug manam yité mëna tabax aduna waye téwul yité yalla bu joté mu ne ci bu ñu noddé nak nga gis ko légui mu waxu ci bi jakk ja tek bagage yi duggu ca japp kay ba japp duggu julli genna nekkat ci yité naaj bi tang tang gis nga motax yaw bo mu ya gis nga Touba bañ ko sencé ak légui xolal dekk bi nu muy dawé dekk bo xamné danaka yi nga xamné nit ñi dañoo japp né bo amul ci dekk bo amul ci dekk rek dekk bi du dem yoy yep fexé na ba dindi ko jël ay tour yu sel def fa tabax fa ay nit ñu fexé ba dekk bi di dox nit ñi di mëna dund di mëna dox nan comme heure bi ku dem Touba bu fekke événement xewul dara xewul ñepp danaka kenn dematul fen ñepp ngi seen biir kër wala ci buntu kër ga wala amna fu ñu dajé tok mais di genn di taxawal rek di dem dedet yoy da koy dindi ci nit ndax waxtum fajar bu joté bokul ak fi nga xamné bo talon wajjo bi légui 5 di matin mu am nu mu démé manam dana fexé ba nit ñi yalla tabbi ci ñom waye du dindi seen nité ba légui dana défal sa jikko ba képp ko jaxassol du la bëggati bayyi képp ko jaxassol mo xamné yow jikko yi tabbi ci yow amagul ci mom fébar yi nga xamné day gaal nit ki fu mu yegg ci yalla ndax nit ki dana bax lool ingo ko inni sa'altuka khalban khashan dina am ko yegg fofu waye du am mutawadi nit ki dana commencé di jaamu yalla bay ragal yalla waye du tawaxlu ndax kumu gis day fagn mo la gën machallah ingo inni sa'altuka khalban khashan waye mutawadi dingo ko ndax yont yalla nuh la tax ñukay woyé nuh lako andi moy xaj bob nga xamné dafa don jot ni est ce gënu ko ba la ko cey fekk ko bañ koy woyé bam dënd légi nak mutawadi an bob waye nak wa ilman kaseeran aka bay waye naf'i yalla naf'i mashallah manam xam xam bu bay likoy meuna taral moy na am jeriñ moy na jeriñ kiko yo waye na jeriñat ragal yalla bi nan fenc yow waye na andak toxlu ba kula gis ne ah waji dafa woyef mom de ñepp la jappé bop deng nga ko ba bo dajé ki nga xamné dafa sagganu sax ba am lu mu jëfëndiko bu wax ak yow nga bayiko xel ndax wala khad karam na bani adam bañ ko jandi bañ ko jandi deglu ko bam paré mashallah nga deglu ko fexé bu mëna bu féké dafa xif wala nga bëgg jëflanté mo nga jëf bam xam xam bi nga xamné dafa bayi xam xam bu mu xép ki nga xamné jangugul xam xam mom bi mu am pou mu jëñ ci nit ki fokk mu wacc ba tolom wax fit janna haka limani tabika min al mu'minin ma sha Allah ne yewel sa way waxtu ni setan publicité di mo mo jot seigne khadim mo am solo nga xamanteni fi mu tollu kep ku don dundé ni mo do takfir ken do xol ken bam neex la nga ni yefal la wala nga la mi ngi bo ci ahlul bid'ah diko xass manam dang koy lay biré way do ko xass te li ci gëna yéme sa bu démé ba téggu ci yoon da ngay koy dina xasse rek mon kon da lay wan ni kon jëm yalla ji taxul won nga xamni kon tasawuf deug deug moy li yonante bi don dundu sahabe den ko moy dal makarimul akhlaq moy ji koy rafé taxon yonante na ma bu'isu li utammi makarimul akhlaq amma ni def kon dañuy dem ba reje fek fa serigne damtion ak serigne abou si saw ñu sétan publicité sok di nak ñewati plateau wel waxtani comme petit kanam tout inshallah